te am na lum ñu daan faral di nettali ca Ndar dafa yàgg nag man sax am na yu ma ci fàtte Ndar ak Ndakaaru balaa muy dem ci géej gi. yu ma la daan ci Ndar ji. waaw Ndar am na yoonu fa daan wax. Ndar ji de ci projet bi. te Ndar sëñ bi dafa yàgg loolu. waaw projet bi. dafa am góor gu sant Suring fàttali naa tur bi waaye sëñ Abdul Ahad da ko daa nett lu bari. nee na góor gi da ko ne bañ koy àtte dama yàlla daa def ma bokk ca fekke ko. yoo xam naa loolu ngay fàttaliku. waaw loolu lay fàttaliku. nee na bi sëñ bi ne tëll xam nga fii ñu defee ne fi la sëñ bi jullee ñaar rakk yi. jullee wu ko foofu. Senghor da koo modifié. def ko néegam nga xam ne bu ma saa dem Ndar fa lay fanaan. waaw ñu fa la dem fanaan. fii ci biir gouvernement. waaw fi ñu wane ne fii la bokkut ak foofu. sëñ bi salle attente ba la. sëñ bi jot a àgg ci bureau bi salle attente bi la ne pël rek daal di julli ñaar rakk yi. ñaar rakk yi yàgg na yàgg goo xam ne ku xam sëñ bi ni mu fonki woon Baqara ak Ali Imran da ngay jàpp ne moom la ko jàng. ndax mën na 45 minutes. nga xam ne ndar yi nga xam ne ci garde yi lañ bokkoon. te niñ bëree diine ndar yi. am na ci ñoo xam ne mënatuñ koo muñ xool sëñ bi mënatuñ koo muñ dañoo dindi seen i bot ànd ci julli gi di ci barkeel. nga xam loolu mooy li gën a naqari borom Ndar waaw. waxuma tooñ gi nga ma tooñ julli sama jullikaay fii te du jullikaay. waaye sama garde yi ngay fekk julli loolu def loo leen ko fii loolu ma gën a metti mu ne ko waxal li nga may doye waxal li nga may doye waxal li ngay doye waaye lañ ko njëkk a wax bi mu duggee ci bureau bi dañ ko ne na dindi kaalaam ak mbaxanaam te sëriñ bi xam nga ne li ci gën a yéeme mooy ni ko yàlla bindee léppam alxuraan la sëriñ bi alxuraan yi jiitu ci bopp bi alxuraan lay teg fii fab kaala teñ laay ko ni sëñ Blaat di def kaala yoon woowu ak sëñ Duusa noonu lay yeewe mooy kaala gu jëkk yi noonu lay yeewe kaamil mu ànd ak bopp bi mu door caate geneen kaala wala mu ñaareelu ko jëlee bi tegaat ci geneen kaala waaye ñetti kaala lay doon teñ laay ak kaala yii rek door ceete jëlee bi wala mu jiite jëlee mu jëg yi waaye ñett lay doon mu ne sëñ Masamba mi ko bëgg ba di ko roy noonu la daan def ñetti kaala yi léegi nag noonu mu def te foofa di foo xam ne moo taxawaayu France te mooy atte wukaay benn duñ nang kenn dugal da nga ñu naan fa maxanoo bi doone benn dégg nga ñu di ko wax mu ne ko sumil sa mbaxana meeg sa kaala gi fii kenn wuru fee sol kaala sëñ bi gàntu mu yebal ndaw ne ko demal dindi ko waaw sëñ bi ne tekk ba mu egsi bi mu egsee fa baaraam bi teg ci bopp sëñ bi daal di joxañ kaala gi ngir dindi ko fi mu ko ne bëf nii rek bâtiment bi ànd ak mbaxana mi joy jëm nii ba ñoom ñëpp ñu ti defe ne suuf si day bëgg a yëngu mu andiwaat ko ci digg bi bâtiment bi day sewaat mu isewaat ci wet gi jëres jëmee ko fa bâtiment bi àndi joy jëm foofu mu andiwaat ci digg bi mu desuwaat ci digg bi mu ne ko bàyyi ko c'est pas la peine moo tax seen rapport liñ ci njëkk a def mooy fu ngeen mën a dem lu ngeen koy def bu leen ci boole bopp bi waaw bopp moom yàkkal ko sos mos cee bokk ku dem ci sëñ bi rek kuñ ko yóbbu rek daañ ko jox rapport boobu won ko li muy bañ mooy bopp bi bu leen ko laal loolu mooy Ndar yu bari am na fa bu fekkoonte ne du sëñ bi bëgg a liggéey suñ borom nar koo fay li mu koy fayee mënoon naa yam Ndar ndax wan na leen fa lu ne xam nga ne gaynde gi dana di nettali wax ne ñu bari dañuy wuute ci bari ci ni mu demee waaye moom ci boppam moo waxal boppam ne gaynde gi tubaab yi moomuñu ko dañ ko luye woon boromu gaynde la rek ko jëm luye gayndeem xiifal ko ngir bëgg mu doon ab xontam moom sëñ bi nee na bi ñu koy yóbbu salaa salaam daa bokkoon ci li mu ko waxoon ne ko du ma la teggil benn nattu waaye nattu bu ne danaa la jiitu nga gis ma dox ci sa kanam wax la lu mu doon biñ koy yóbbu ci gaynde gi nag gisagut yónent bi moo tax bi mu jub giri bi dafa taxaw di nekk yónent bi ki ma àndal ne ko jërul ragal ne moom yow lay reere bay ba nga ñeme ko rek loolu la wax sëñ bi ree na jël rek da nga koo ragal jërul ragal defal rek xam nga ne yow lay reere yaa doon ab reeram tey daal di ree sëñ bi muuñ rek ne ceel nas kii si rek sallallahu alayhi wa sallam egsi dox ci kanam ne ko bismillah
neen bi sallallahu alayhi wasallam ne dugg ci biir rek bi ko gaynde gi gisee nee na moom sallallahu alayhi wasallam la gis moom gaynde gi xàmmee ko daal di sukk ci kanamam raam ba sikkimam da doon laal yonent bi ci sëñ bi ni mu sukki ci kanam yonent bi ba sës ci moom moo indi tubaab yi di xool gaynde gi ba xam ni mel ci sëñ bi te fekk sëñ bi moom day yéem ne gaynde gi mel ci yonent bi tubaab yi di yéem gaynde gi ni mel ci sëñ bi ndax li sëñ bi gisuñu ko sëñ baa ngi yéem lu yàlla bind ni nga xamee yonent bi ak ni nga ko ragale ak ni nga ko wege mbindeef mu ne ba gaynde gi nii la def dafa mel ne ay siddiitam dañ ko rey nee na yéem la ci kaw yéem tubaab yaa ngi may yéem te xamuñu ne man maa ngi yéem ne gaynde gi ni mel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bañ xamee ne nag amuñ liñ bëgg ci moom ca lañ koy fetal jubluwuñu woon fetal ko mu dee waaye dañoo bëggoon def ko bal boo xam ne da koy sonal bañ man koo ndax am na ñum lor ñu jàpp ko faj ko delloo ko borom waaye ñu mooy tiire ko foo xam ne dajaa far dee benn waaw ba sëñ bi nee na borom gaynde gi dem naa ak ñoom tribunal ay weer sonn na ca dem naa ak ñoom ay yoon ndax ne man sama yoon niwut seen sëriñ bi man sama gaynde laa yoon da ngeen ma ko luye woon kon nag da ngeen may fay kon jàpp naa ne ñoom bu leen sëñ bi mayoon benn bunt ñu génn ci waaye du ko nanguwul gis nga magu Ndar ni ñu yàgg a bëggee ku baax Omar si Amadou Ndiaye maa béy ak Amadou Diakha Cissé waaw ñoom ñooñu nga xam ne magu Ndar ñëpp dañoo defoon pétition waaw dañoo defoon pétition ñoom ñëpp signé dem ci borom Ndar xamal ko ne ko ñun ñëpp nangul nañ ne liñ koy jiiñ du dëgg te dañoo bëgg nga bàyyi ko mu dellu ci liggéeyam ndax tooñut kenn nit du nitukaay ñu ne leen dem leen ci moom boobu atteeguñ ko dem leen ci moom bu ngeen wax ak moom tam nangoo bind rek ñu bàyyi ko ñu di wax ko sëñ bi sëñ bi neen yéen li wax rek ngeen yéene da ngeen ko ci am waaye ñoom man waxuma woon li ma fi indi bindu ma woon li ma fi indi du ma waxaat lu ma fi jële du ma bind lu ma fi jële bàyyi leen ma ak moom rek loolu mooy sababu mu jox ko asiru xamal ko ne yow moom gis naa sa yéene Amadou Ndiaye téyel téere bii firnde ji mooy danaa la fekkaat ba nga indiwaat téere bi maag yow ñu bokk ko gis jaaxa daal di ko ne ah yow rek la wax di kon man xam naa ne du ma fekkaat daal di fa Basiiru si ne ko am naa doom ji door a fer jébbal naa la ko xam naa ne doo ma fekkaat waaye boo dikkee laaj ko jox naa la ko di moo indi Basiiru si sëñ bi indi ko njëriñ yar ko boo def ca lam ca def ca ba mu faatoo ak la ca xew mu ngoog waaye bu fekkonte ne Ndar moom sëñ bi wërta dem foofu lay yem am nañ occasion buñ ci génne waaye sëñ moom buñ ci bëggoon a génn moom du ci bëgg a génn ndax signé na contrat am te faw mu dem liggéey